asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki groupe bu wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa ñoo ngi leen di nuyu tamit mboolem julliti kaw suuf si di leen nuyoo baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah ak fuñ mënti nekk rawatina ahlu tasawuf ñu ngi continuer rek ci suñu barnaamiju ayna dalil silsilatu ayna dalil ci la ñu nekk nii jublu ci rek wax ak doomu jiit lay wahabi yu ñu nekk fii ci Sénégal di mbelele li rek lakkal nit ñi wit yara di ko lool yabaate ñàkk xam fu ñu war a teg seen tànk di fekk ku gën a sell ci nit ñi ñu gën koo fogg ñoom ñu xeeb ko lool yeb ko di ko wax ba ubbi ay téeréem naan mbir sàngam lay wàcc ceeg yu ma xamul waaye jural na leen tey jii musiba mu rëy parce que ñu ngi leen di laaj ay laaj seen sëriñ moo wax nangam ci téeréem sàngam lu ciy tegtal comme que ay tegtal ngeen ñuy laaj te seen sëriñ ñu fi njëkk suñu sëriñ tontu leen ñu tontu leen te dañuy wax naan laaj bi doon tontam ak kay buñ la laajee waroo indi yow beneen laaj ak kay déglul alquran wa yaqulu al insanu a ida ma mittu la sawfa uxraju xayya lu ju topp awala yadkuru al insanu anna xalaqnaahu min qablu wa lam yaku shay'a kon ñu ni laaj waru caa topp loolu ñeneen lañ koy wax wahabi yu ñoo koy wax waaye nañ ko wax ñeneen mënuñu ñu cee ndax ñun dañuy teg suñ tànk ñuy niita lamp tasawuf pour teg suñ tànk ci kaw nusuusu shariati aw ci fi yàlla bëgg bu ñëwee ci alfanaaw ibnu taymiya nee na ci fanaaw ahlu tasawuf xam nañ ko mooy jeex tàkk ci yàlla mu ni nit ki mën naa dem ci fanaaw ba egg ci naan anal xaqu wala mu naan subhaani wala mu ni mbub mi ma sol dara nekkul ci biir lu dul yàlla loolu dana ko wax su demee ba egg ci jeex tàkk ngir ki nga xam ni moom lay teewal ci kanamam te mooy suñu boroom mu jeex ci moom ba teew ak boppam moom yëgatu ko ki nga xam ne mooy ku am ki te mooy yàlla ki am di amal mu teew ci xelam teew ci xolam ba moom yëgatul amam gi moom jaam bi ki muy tudd di dikk aw turam teew ci kanam ba moom mi koy tudd fàtte bopp xamatu ko ki nga xamante ni bii moo koy defal ay njekk mu teew ci kanamam te mooy yàlla ba mu fàtte boppam mu ni loolu léeg-léeg fanaa u yóbbu ci ab jaam mu ni comme niñ nettali nee na Ibnu Taymiya wax nee na nettali nañu ni am na benn waay boo xam ni moom moroomum nitam dong la soppoon bëgg ko lool bëgg ko bu baax far yàlla dogal moroom ma daanu ci géej gi moom ki soppoon ki daanu ci géej gi mu daal di cëppeelu fekk ko ci biir yàlla dogal kooku déewul ni ko waaw yow lu dugal ci biir géej gi ni moom mi nga xam dafa cëppeelu kële moom dafa daanu tëyu ko kii nag moo ko tey cëppeelu ki ko tey cëppeelu ni ko rittu bika anni fa wanantuka annaka anni mu ni ko nekkatuma fi woon yëgatuma woon ni maa ngi fi te loolu sabab bi ci yow la bawoo mbëggeel gu ma la bëgg moo ko waral ba mujj ma defe ni fa zanantuka annaka anni ma defe ni yow man nga maanaam yow man nga bi maanaam sa jëlli bi man maa ko war a daanu moo tax nga daanu ma dugg si ci biir géej gi léegi Ibnu Taymiya moo wax lii léegi ayna dalil nee na Ibnu Taymiya mu ni naka noonu fanaa u mën naa yóbbe jaam bi mu yegg ci ragal wala ci yaakaar ragal lool diggante ak boroom wala mu yaakaar ko lool ba egg ci xolam bi yëgatul dara dem ba xol bi yëgatul dara ngir ragal boroomam mbaa yaakaar ko mu fanaa u ca bu ko defee ay wax di bàyyi ko ca moom wala ay jëf yoo xam ne boo ko doon seet moo jëfi ñu naan ba màndi
di naan sàngara ba ni tat la ñuy wax mbaa la ñuy def boo ko doon seet moom mii nga xam ne dafa jeex tàkk ci ragal yàlla wala yaakaar ko la ñuy bokk day bokk ak këleen màndi la muy def mu ni ca la ñuy yegg ba naan samp naa sama xayma bi ci biir naari jahannama nga dégg koo xam day wax loola ak yu ni demee ci ay wax yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne lii mënta nekk ak ay jëf yoo xam ne dafa wóoteeg sharia mu ni te nag mën naa am ki koy def du ci am benn bàkkaar te nag mën naa am ki koy def du ci am benn bàkkaar ay na daliidu ñu tey mais nee na ñii buñ leen di àtte dañuy seet lan moo leen yóbbe lii ñu wax bu fekkente ni lii ñu maanaam seen xel dafa dem ba tàqalikoog ñoom waaye la leen tàqaleeg seenum xel doonul woon lu xaraam ak cofeel guñ am seen digganteeg seen borom la wala yaakaar ju rëy guñ am seen digganteeg seen borom wala ak ragal ak tiit ci seeni jëf yu jaaduwul moo leen tiital digganteeg seen borom ba tax ñu indi ay wax ak i jëf yoo xam dafa xaraam mu ni bu boobaa fala junaha alayhim moo tax mu nii la ko waxee ci arab wa yaxkumu ala haulaai anna ahadahum ida zaala aqluhu bi sababin gayri muharramin fala junaha alayhim fi ma yasduru anhum min al aqwali wal afaali al muharrama ibnu taymiya moo wax loolu waaye laaj bi mooy ayna dalil ana tegtal bi lii lay wàccu ci yaakaar naa ni lay wàccu ci kon nag ibnu taymiya nañu wax leneen bu mu fi nekk di jéem a tashria ci kaw sharia bu yàlla bi li yàlla di bañ moom mu ni nit mën na koo def te dara du ko ca fekk moom ma ngay yàlla lu de ayna dalil te lii mi ngi ci majmuul fatawa boo demee ci juzu fukkeel ba page 339 da nga ci fekk lii ma la wax ibnu taymiya wax ko ñooy gëraawaali yu bari bu amee mu ni bu fekkente ni nii ak naa la demee dara nekku ci nee na xam nga xadis boobu yàlla di wax subhanahu wa taala xadis qudsi la wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili xatta uhibbahu ibnu taymiya nee na am na sax benn riwaaya boo xam ni fa bii yasma'u wa bii yubsiru wa bii yabtishu wa bii yamshi am sax beneen riwaaya boo xam ni wa bii yantiqu topp na ca wa bii yaqilu maanaam yàlla dafa wax subhanahu wa taala ci xadis qudsi bu wér mu ni sama jaam du dañ di jëf luy tax mu jege ma ci ay jaamu yoo xam ni sax du ay farata waaye nawaafil la mu yàgg ma koo defal di ma ko defal di ca sàkku dima ci jaamu ak di wut lu ma neex necca ba ma mujj bëgg ko man yàlla su ma ko bëggee maay doon dégg gi muy dégge doon gis bi muy gise doon loxo bi muy jàppe doon tànk bi muy doxe bu ma ñaanee ma may ko bu ma muslu ci dara mu musal ko ca loola ci man lay dégge ci man lay gise ci man lay jàppe ci man lay doxe ci man lay waxe ci man lay amee am xel Ibn Taymiya mu ni bu fekkente ne jaam bi egg na ba ci yàlla lay dégge te ci yàlla lay gise bu loolu amee mbir yi lépp niñ ko tërale da koy xam day xam cosaani mbir yi ni mu tëdde li nga xam ne mooy dëgg mu mën koo teewlu ci mu xelam ca na mu amee mu ni li ëpp nag ci li ngay fekk ci téere yi nga xam ni ay ahlu suufi yàlla mu wasfoo leen sax asixaa u suufiya mooy suufiya yi nga xam ne seen tasawuf dafa wér cëng nee na loolu foo ko fa fekkee mooy fanaaw waaye nag nee na wa fil jumlati buñ la ko tënkalee rek fa hada al fanaaw saxiixun nee lii fanaaw gu wér la nit koo xamante ni bii li yàlla dogal lépp xam na ko xam ne fu ko yàlla wéer shahida nii la ko waxee fa ida samia bil xaqi
bu fekkee jaam bi egg na ba ci yàlla lay dégge wa raa bihi te it ci yàlla lay gise bu lii amee sami al amra ala ma huwa alayhi mbir yi dana xam lan moo ciy cosaan ak nan la demee wa shahida al xaqa ala ma huwa alayhi te it dana mën a seede dana mën a fekk li am xam na mu demee loolu Ibnu Taymiya moo ko wax ayna dalilu ba tey mi ngi ci Majmuul Fatawa nee na li ñuy wax xaal li ñuy wax naan waa ji dafa nekk ci xaal ñi naan dafa aalu nee na loolu xaal moom suñ la laajoon mooy lan mooy ak leer gu bokk ci leeri yàlla yi bokk ci leeri melokaanu nekk gu yàlla nekk kenn al ahadiyatu wal fardaniyatu léeg-léeg leer ba woo ca daal di liggéey ci nit ki leer goo liggéey ci nit ki ba dox diggante nit ki ak boppam ba nit ki yëgatul ni moom mi ngi fi nga xamante ni bi maanaam moom gisatul boppam waaye yàlla mi mu doon teewlu la gis yëgatul boppam waaye yàlla la yëg nga xam ni dana dema nam ba yàgg ni ba yàgg ba yaakaar ni moom mi jaam bi mooy yàlla ci yëg-yëg bu mu jëlee ci leer googu liggéey ci moom ba dox digganteem ak boppam ba nga xamante ni bii léegi leer gi feeñalatul waa ji yëgatul boppam waaye yàlla rek la yëg mu dema dem moom waa ji ba jàpp ni yàlla mi mu doon teewlu moom léegi moom yëgatul boppam waaye yàlla mi mu doon teewlu la yëg ba jëmmam ji defe ne sax far mooy yàlla nee na loolu moo jàppoon ku ñu wax Abu Yazid al Bastami ba mu egg ci wax subhaani ak naan maa fil jubbati illa allah mu ni nag pas-pas boobu ku ne xam na ni moom baaxul waaye nag li ko waral ak leer la gu bokk ci leeri yàlla yi te nag ki nga xam ne moom la leer gi gànd ba mel noonu kooku ku ñu jéggal wa saaxibuhu maazurun maadaama masuuran an nafsihi bi waaridihi li feek jëmmam ja dañ ko koo nëbbu ngir li nga xam ne moo sotti ko ci xolam ci leer yu bàyyi ko ci leer yàlla gi ayna dalil ayna dalil Ibn Taymiya ayna dalil ñu jàll ibnu Qayyim al-Jawziyya nee na man maa dégg ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya qaddasa allahu ruuxahu dangay taqdis wa nawwara dariixahu dangay taqdis ak tanwir de mu ni Ibnu Taymiya nee na man ak samay gars yi dama na sa ànd ak ñoom ci jamonoy guerre tataar yeeg jullit ñi ñu romb ay gars yu bokk ci tataar yi ñuy naan sàngara am ci kenn ci ñi ma àndaloon dem di leen wax li ngeen def ñaaw na di ko ñaawlu bëgg leen koo tere mayen man xaaj ji koogu ni ko bu leen ko tere ñu ko sàngara yàlla da ko araamal ndaxte day dox diggante nit ki ak julli day dox diggante nit ki ak tudd yàlla ak julli te ñii moom sàngara si ñuy naan day dox seen digganteeg rey nit ñi ak jàpp jigéen di leen yóbbu ak nangu seen alal kon bàyyi leen ñu naan sàngara Ibnu Taymiya déet waay góor gi déet yow rey gu ñuy rey nit ñi ak nangu seeni alal ak yóbbu seeni jigéen loo yaakaar ne lu ñuy def rek la dogalu bu yàlla xaj na fi di Ibnu Taymiya ay na dalil bii moom dafa rëy bii moom du ma ko laaj gaa yi xam naa ne wahabi yu ñu ngi bëgg a dee wahabi yu ñu ngi may seet nag ñu ngi may wër de te xam naa ne buñ gisee du neex am na ci tey jii ku ma doon jéem a looy bëre ñu ngi may seet man nag waxoon nañ ma fi lu ñaaw ñoom tifaal ma fi saaga ma ni leen aka ne waxoon moo di bali fetal yu bàyyi ko ci yéen jëm si ci man gannaaw nga xam ni lii seen sëriñ wax lan mooy firnde ji moo ko waral mooy ni rek amu leen firnde te bu ngeen amul firnde ba mu sax rek man sama xol sedd na bu foofu sama dund yamee looloo ma taxoon di dund mu leer nit ñi nekku leen ci tus te bu ngeen ma fetalee danaa ci doxi siiw ba faw li ngeen di bañ
pour ma siiw nag te bu ngeen ma fetalee damay dem àjjana ba pare siiw ci àdduna bu ko defee bu ma siiwee rek dem àjjana dolli ci daal di leen koy gañee en tout cas maa ngi yëgal sama mbokki ahlu tasawuf ñoom ñëpp tijaan yi ak murid yi ak xaadir yi ni wahabi yu yi ñi ngi may seet waaye nag man dama bàyyi woon sama bopp ci yàlla te jëlee guma ko te duma ko jëli dama dénkoon yàlla sama bopp ak sama njaboot te jëlee guma ko te duma ko jëli ña ngay seet nag ñoom en tout cas Ibn Taymiyya bii moom dama la koy laaj directement léegi nan nga xamante ni bii nan lu tax nga santaane ñii bu leen kenn tere naan sàngara gi ak lu tax nga xam ni noo xamee ni ñoom buñ ko defut dañuy rey nit ñi ay na dalil yi Ibnul Qayyim nee na man dégg naa Ibnu Taymiyya mu ni yàlla dafa waxyu ci yonentam Sayyidina Ibrahim ni ko waa Ibrahima ndax xam nga man yàlla lu tax ma def la xarit nee na Ibrahima ni ko déedéet xaw ma lu tax nga def ma xarit de mu ne ko ndaxte kat damaa gis ni yow joxe alal moo la gënal ñu la koy jox ngay jël léegi ay na dalil fan la Ibnu Taymiyya puisque lii moom mën naa am sax gars yi bu ñu seetoon daañu ko gis xëy na mu nekk xadis waaye de ummahatul kutub de amu ci amul ci Buxaari ummahatu kutubil xadis laa wax amu ci amul ci Buxaari du ci Muslim du ci Muwatta du masaanid yi du sunan yi du sixaax yi du lenn ba téere yi jeex amu ci xëy na nag da ko gis ci lawxul mahfuz ndaxte moom moo fi waxoon ni nangam bind nañ ko ci lawxul mahfuz may laaj taalibe ni ay na dalil ni yàlla moo wax ak suñ maam Ibrahim ni ko ndax xam nga lu tax ma def la xarit Ibrahima ni ko déedéet mu ne ko puisque yow joxe da laa gënal nangu soo demee ci alwaabilu tayyib min al kalimi tayyib da nga ko ca fekk ak yeneen téere yu bare bari yoo xamante ni bii Ibnul Qayyim al Jawzi moo ko bind ay na dalil léegi ay laaj a ngi nii wax dëgg yàlla yu tar yoo xam ne tontu ko du yomb munta nekk sax puisque amul dalil te ñun dalil lañ laajuñu xeex xuloowuñ tamit xastante wuñ fetalante wuñ dañuy laaj rek lii ñu wax dégg nañ li nga wax da nga ni Ibnu Taymiyya nee na gis na ci lawxul mahfuz ni yàlla dogal na nangam lan moo ciy tegtal kese léegi benn ci ñaara mën a am nga am tegtal wax ko wala amoo ko nga ne awma tegtal te nag tegtal moom amut waaye wahaab yi xamut dellu ginnaaw wahaab yi xamut jub gàcce dëpp di dox ba jub gàcce ni fii kat mu wéyee mën naa dal ci gàcce ginnaaw ñi ko wahaab yi xamul loolu talu ko du ko def day def ne gunóor rek day daj doog a dëpp waaye nag li indi lii parce que fukki laaj a ngi nii ak juróom-ñeent yoo xamante ni bii ñu ngi koy laaj wahabi yu ni mu nar a nekk ay laaj yu te li leen ko yóbbe mooy ñoom ñoo dekki woon jekki waxal seen bopp ci Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif ba pare daal di wax ni lay wàccu ci tudde ko ay sos ay ku ñuy wax Ablaye Gaye ay ku ñuy wax Atumaan ay ku ñuy wax Fadel ak ku ñuy wax Jaawara dégg nga maam ku ñuy wax nakalaati bari nañ mënuma leen a lim Ablaye Gaye nag laa ci gën a yërëm Ablaye Gaye yërëm naa ko lool parce que moom dafa jàppoon ni am na dëgg 100% nga xam ni tijaan yi daal lii moom wax dëgg moom dikk rek daal di xot Jawaahirul Maani daal di dagg seeni kurus lañ ci war a teg loolu la jàppoon moom ak Kaatim Touré ba ci gone yu ndaw yi am na ko tudd sant Sumaare te làmmiñ wu taq lool naftaxiru mu ne naftaxiru
mu ni naftaqiru te kat naftaqiru daa am lu muy tekki xaw ma kafaaka faqran lay way sëriñ bi mu ne xam naa sëñ bi da ko see bàyyil nag waaye loolu moom sëñ bi xam nañ du noonu waaye nag laa yatanaahawna an munkarin faaluuhu waaye moom nañ ne ko kafaaka faqran moom léegi yow bu fekkee da ngaa mën a bind ay qasaayid da ngay bind di jox ku lay jàngal waaye bul boo di bind ak di jàng di tëgg ak a tulli yombul ñëpp boo de tëgg ak tulli yombul ñëpp moo tax bul dugg ci kii bi bul dugg ci di bind ba pare di kii te kat xasida ba wës na ba baaxul puisque daf ko iqtibaas ci nuuniya al qaxtaaniya wala nuuniya bu ibnul qayyim waaye iqtibaas bu bon mi ngi mel ne nga dem ci taal di tibb ay xal yor këll bu amul ndox di ca sotti boo tibbi aw xal tàbbal ci këll bu am ndox bi boo ñëwee da nga xam ne yoroo dara léegi nag maa ngi xaar mbokk yi ñu ñëw ñoom it ci seen musaahama participation ci ay na dalil taburikaat yi baax na lool bari na lool waaye nag li ko dàq nag mooy ñëw nag suubu mbir mi nag dugal ci sa loxo wax woote woon naa maa ngi fàttali léegi nag li may def comme que am naa nii man fukki point ak juróom-ñeent yoo xam ne seenu wu ma ñu tontu ko bu ma toogee ab diir dama koy defaat benn bis nga xam ni fukki laaj ak juróom-ñeent laay tegale yépp moo ko tegalee déedéet damay ñëw nag ci ay na dalil yoo xam ni ci li Bun Baaz di wax ak Usaymin ak Albani ak ñi ci aju ñu ndaw ñi wala Muhammad ibnu Abdul Wahab faaw ma jaar ci moom indi ay waxam yoo xam ni dajale nañ ci lu doya joxe ay laajte ay adilla su fekkente ni indi nañ dalil yi fa yaa xabata buñ ko indiwul damay jàll si ci ñu ndaw ñi waaye nag ak ànd ak ni ñun dañ leen a war a déglu ñoom bañ tontu ñu doog ñoo laaj teewul man nangu naa nañ ñu laaj nañ dellu ci jawahirul maani lu leen ci leen ci ñu laaj ko buñ ko laajee benn ci ñaar yi fa mën a am mooy ñu xam ko mbaa ñu bañ koo xam buñ ko xamee tontu leen buñ ko xamul ni leen xamuñu ko jeex takk buñ ko xamee tontu leen buñ ko xamul ni leen xamuñu ko xawma ko nag bokkut ak amut lii luy dalilam dañu wax dëgg yàlla xawma ko rek tekkiwul ni daa amul dama ko xamul dong la tekki loolu moom nañ ko teel a wax léegi lii luy dalilam nga ni lii dalilam mooy lii ñu ne waaw wax nga dëgg dama ko seetuwul woon wala nga ni lii mooy dalilam ñun la noonu loolu du dalil ñu wax ca loola ba mu leer ni du dalil mbaa ñun la lii luy dalilam nga ni lii amut dalil wala sax nga bañ a wax amul dalil waaye nga ni man xamuma dalilam kii lii mu wax fan la ko teg nga ni wax dëgg yàlla xawma fu mu ko teg est ce que boo nee xawma fu mu ko teg mooy tekki ni kon dafa tegiwul fenn déedéet sama xam-xam mooy am foofa rek mën naa am ñàkkul koo xam ne ko demoon dafa moom wax la fu mu ko teg yooyu yëpp mi ngi ci kanam waaye rek woykat ba la mu waxoon te nga bàkk sa mbër bañ di sóor waa Faas li lépp sóor waa Faas a leen ko yóbbe yéen wahabi yu lu leen dal sóoru ku dul seen moroom leen ko yóbbe xam nga ni moos bu demee ba till di ba kéwél di rëbb gaynde booba jamono yàqu na waaye ku ci boole waa Faas moom boo ko defee dem ko réccu ndaxte mbërum janax lu mu rëy rëy sëful muus taxul mu saf muus du ma ni kenn nay muus mi du ma ni kenn nay janax ji waaye loolu moom xaqiiqa la janax lu mu rëy rëy moom booy boon mooy tandiku muus rek misaal nag du tuuti bu doon tuuti kon sa borom yàlla du jël aw yoo mbaa lu ko gën a tuuti di ci joxe ay misaal te yàlla joxe na ko ci ba pare yéefar yi di ñaawlu loolu mun leen sa borom yàlla laa yastaxyi an yadriba masalan ma misaal mu mënti doon yàlla amul di rus pour joxe ko ba'udatan moo xam aw yoo la fa ma fawqaha wala la ca gannaaw yoowa la ca kaw yoowa di lu tuuti
yoon dundat la moo xam ni daa am leneen luy dund ci kawam di lu tuuti ci kaw yooyu la nekk mooy def bu guddi jotee bu la bëggee màtt te gisu la loolu mooy sone génnee son boo xam ni day aw ci sa yaram pour yooyu daal di xam foo toll mu mën laa màtt fa maa fawqaha am na ñu koy firee noonu am na it ñu koy firee lu féete kaw yoo te mooy gën koo rëy wala lu ko féete kaw ci kaw gën koo tuuti alquran moo yaatu moo riis comme ni ko wala fi di ni ko gars yi di waxe dafa riis benn kalima bi mën nga ci ay déggin yu bari yoo xam ne yépp lay jariñ bu soobee yàlla ma ngoog su ko defee ñoo ngi taxawal foofu di nuyu mbokk ñi ñëpp di dalal suñu gan ñu bees ñi nga xam ni dugg si nañ ci biir groupe bi di leen wax ahlan wa sahlan wa marhabatin di leen wax nañ gaaw ci joxe sërice bi nag te sërice bi rek mooy dikk ci waar yu ñu ànd bay fexe ba ñu may suufiyee jàmm mu doxal ay bëgg-bëgg may wahaabi yi jàmm ñu doxal seeni bëgg-bëgg ku ne nag fexe ba say bëgg-bëgg dëppoo bëgg-bëgg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu